cheikh bu mu jógee foofu wax na ci masalatu shafaa mooy romb keroog yawmul qiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina romb ci juróom-benn façon wi romb keroog yawmul qiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day romb ci juróom-benn façon wi romb keroog yawmul qiyaama. naam juróom-benn yooyu ku nekk dama limal benn. naam ñan bu taxawaay bi yàggee. naam romb bu njëkk bi mooy keroog yawmal qiyaam taxawaay bu yàgg ba ci naaj bu tàng ba balaa yàlla di àtte jaam yi dañuy dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu rammul leen yàlla mu gaaw a àtte. yonente sallallahu alayhi wa sallam ne ana laha ana laha ana laha. naam comme yonente bi façon romb bu njëkk bu muy romb keroog yawmal qiyaam mooy taxawaay bu yàgg ba yonente bi day ramm ngir yàlla gaaw àtte jaam yi. naam ñaareel ramm day ramm ñi nga xam ne man istaxaqa naar allah yadxulaha. naam day ramm ki nga xam ne dafa yelloo woon dugg safara mu bañ fa dugg. kooku mooy kan. borom kabaayir yi. naam mooy ku dee ci bakkaar yi mag te faatuwul ci bokkaale. dañu bàyyi xel képp ku ñu ramm àllaaxira mooy ku faatuwul ci bokkaale. ku faatu ci bokkaale yonente bi du la ramm bokkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm. ku faatu ci bokkaale bokkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm loolu faa ñu bàyyi ci xel. kon yenn saa dina ramm ñu dee ci bakkaar bu mag te faatuñu ci bokkaale waroon dugg safara ñu génn fa waaye ci ndigalu yàlla bi moom mooy ramm ko ko neex. ñetteelu façon ramm. ñetteel bi. mooy ñu dugg safara yàlla mu daal leen di ràmbuwaat si génn. waaw ñu dugg safara ba noppi ki nga xam ne daa duggoon safara bu Aliou wax kooku duggagul safara yonente bi ramm ko mu bañ a dugg. naam waaye ku dugg safara ba noppi yonente bi ramm ko mu daal di génn foofu mooy ki nga xam ne dafa deewoon ci bakkaar yi mag waaye deewul ci bokkaale yonente bi da koy ramm mu jógee mu génn safara dem aljanna. naam ñeenteel bi. amul jógee dañ leen dugal ci benn dex daal leen di. naam loolu sax na naam dañ leen di benn lim la boo xam dañ leen di sànni ci biir dex bi. naam ñu daal di saxaat mel ni garab nu muy saxee ci suuf yu sam moom nal jahannami yuun. naam ñeenteel ramm façon ramm bi. naam am na boo xam ne daaw da ci ramm ñu woyofal mbugal ci ñenn. naam beneen bi mooy ramm woyofal mbugal ci biir safara kooku safara lay sax mais dafa ramm ñu woyofal mbugal ci biir safara kooku kan la. Abu Taalib. naam Abu Taalib boobu mooy ñeenteelu ramm bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm keroog àllaaxira. naam juróomeelu ramm bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm ni yéegal daraja yi keroog aljanna. juróomeel mooy ki nga dugg koo xam ne dugg na aljanna ba noppi Yonent bi ramm ko ngir darajaam gën a kawe ci biir aljanna moom waa aljanna la Yonent bi da koy ramm mu gën a ay dëkkuwaayam gën a kawe biir aljanna. naam kooku misaal kan ci saxaaba yi naam Saad est-ce que juumoo wax nañ ko dem ñaar la abu la allahumma ighfir li abi la yaa jamaa foo leen ne woon Abu Salama. naam allahumma ighfir li abi Salama warfa' darajatahu fil mahdi. Abu Salama loolu nga wax Abu Salama ku war Abu Zar la wax dégg nga wax comme noonu la Abu Salama. am nañ juróomi ramm juróom benn ramm bi naam mooy jamono ba ñuy jéggi siraat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ramm jamono ba ñuy jéggi mu ne allahumma sallim yàlla muccal leen naam juróom benn ramm bi kan moo ko wax nañ borom xam-xam bi nga xam ne moo ko istinbaat. non mooy jéggi siraat bi jamono jooju ban borom xam-xam boo indi moo istinbaat ne loolu romb na yaa jamaa
Cheikh jàpp na ko mooy bu ñuy jéggi siraat yonente bi day ramu jamono boobu allahumma salli wa sallim waxoon nañu borom xam-xam bu istilbaat ci xadis boobu day ramu alxaafis ibnu xajar alxaafis ibnu xajar al asqalaani comme jàpp leen yooyu cheikh bi jóge foofu dem ci masalatul imaam